xër ni nga ñoo la tey dañ onko ngeen fël attan may faj seen Weredi xamee ngeen ma booy bu soof bi santal gem bi xoolay zone mi nen nañ boolay doole foog seen tontin ay dofu ma di diggati na armée AK-47 What's up, guys? I'm back. Yeah. I'm back. I like the feedback and I love the vibe. Now, y'all was telling me in my reaction to yeah, I pronounced the name wrong. Apparently, it's called Weredi. It's pronounced as it is, spelled out right there. Weredi. Apparently, it is a diss track. It was a response to another group that apparently has the same name. I was like trying to go through the comment section to understand what I'm reacting to, what's going on. You understand? I want to say huge shout out to everybody though, who showed the love, who screenshot, who screen recorded their favorite part, and tag me on Instagram. Go and follow me on Instagram at Tyrekevlogs. Yeah, yes, I'm right. That's all. Yes, I'm trying to reach 10,000 followers on Instagram. I'm like 5K away, so go show me some love on Instagram at Tyrekevlogs. We're still on the road to 40K subscribers on YouTube, so please do subscribe if you guys are new over here, which most of you are probably new. But apparently it is a diss track, and this is the response I got. I'm not even sure this is the response, but this is la response de Buur music Neegurap. It's called Neegurap. Weredi versus A4suki 6ix9ine. Alright, let's go to this video, guys. Like the video, comment on this video to see your comment next video that I post. Okay? Let's go! I don't know what to expect as usual, you know what I mean? Run through and reaction box, make sure that's out now, link in the description. So this song is called 6ix9ine. Yel one bi yëpp la ñëw këpp kenn mënu ñëw diis tëb pourtant clash ñu moo la may buzz like numéro 10 tëf ñu school gazen yëpp suñuy sët takkaguma jaman ay bon laa lay xër ni nga ñoo la tey dañu onk ngeen fël bul jaawlee 6 9 yel one bi yëpp la ñëw këpp kenn mënu ñëw diis tëb pourtant clash ñu moo la may buzz like numéro 10. Why do you look like my brother though? We got the same hair though. Anyways, guys, I'm sad. You know why this video does not got any captions on there? I can't understand what they're saying. I can't read. But you know what? I only reacted to these music videos for the vibe, or this kind of music for the vibe that I'm going to get from it anyways. So let's vibe, right? Let's go. Pull it up. Let's see if I can understand. It's Portuguese, right? I think it's Portuguese. Is there? I think it's Portuguese. Is there any captions on here? Portuguese auto-generated. Buur music. Bul jaawale 6 9 yel one bi yëpp la ñëw këpp kenn mënu ñëw 10. Yeah. Tëb pourtant I clash can't ñu moo read la may Portuguese. Never mind. Let me get that. Hold on, wait, pause. I can understand a few words. No, I can understand a few words. Let's go. I'm sorry. Let's go. like numéro 10 tëf ñu school gazen yëpp suñuy sët takkaguma jaman ay bon laa lay xër ni nga ñoo la tey dañu onk ngeen fël bul jaawale 6 9 yel one bi yëpp la ñëw këpp kenn mënu ñëw 10 tëb pourtant clash ñu moo la may buzz like numéro 10 tëf ñu school gazen yëpp suñuy sët takkaguma jaman ay bon laa lay xër ni nga ñoo la tey dañu onk ngeen fël attan may faj seen Weredi xamee ngeen ma booy bu soof bi santal gem bi xoolay zone mi nen nañ boolay doole foog seen tontin dofu ma di diggati na armée AK-47. I thought I heard you just said the word already though. Just like the song name of the other song. Is that what I heard? Hold up. I want to hear. I'm listening. one bi yëpp la ñëw Words I'm not understanding good. tëb pourtant clash ñu moo la may buzz like numéro 10 tëf ñu school gazen yëpp suñuy sët takkaguma jaman ay bon laa lay xër ni nga ñoo la tey dañu onk ngeen fël attan may faj seen Weredi xamee ngeen ma booy bu soof bi santal gem bi xoolay zone mi nen nañ boolay doole foog seen tontin dofu ma di diggati na armée AK-47 fii du fa mekaas amul rapport bu ñuy lebal noo du maag yéen dam leen jiitu mel ni lewal tar mbéj bi day dal ko doon jéem a tafu géwél wow face to face nga teg ma jaal prek sans pek teg sa bek job sa lekk fees sa teg with the best jaruñ seet ñoo ngi feeb ni virus bes bàyyi nga teel na la slip ak kees ndax yaa ci des dans tous les cas da ngay dee na ñu lay
jaay te la lay fecc ba nga wér noo li du ger naan sa carrière ñu bideel biir soog la Yo, this will get so lean if I could understand what the hell you saying, bruh. Come on, your flow is hella tight, bruh. If I could understand what the hell this dude is saying, man. Oh my gosh, if I could understand what the hell you're saying, bruh. Only if I could understand. boy dañoo fas duñu XXNC mel ni fas ñu nag yéen nekkul combat seen niveau bas comme acteur film porno X may si lale bitch lëndëm gang njëkk sa job sa fii ñooy soppi jaf yi nit papaay képp ki kiikee akar gang gal seen ñëpp yi king ñoo ne ndaka kiikee amul polémique challenge un briquet ali yéen la mën a tuma nit bitch bépp lañu wute ànd kan ma dute boy dañu briller fuck you ak seen busu woon week 2 ans 2 ans képp ku fi yëpp. Why don't you sing in English? I heard fucking. Why don't you do English there, bruh? God damn! But guys, you gotta understand, like, when it comes to lyrical, a battle, a clash, or you call it a diss track via diss track, I am the king of that! That's what I do! I hype the clash up, I'm the clash hype man, yo! And I can't understand what y'all... Oh, Lord, man. Let go. Next time, in future videos, could y'all please, pretty please, that's a little please, put the English text on the screen. Thank you very much. You understand? Let go though. Dem ñu warax sa tat lay cang dem ñu woo si kalashin lek kay bañ ak suki capitalu rap gal sel Gul jaawale 6 9 yalwaan bi yëpp la ñëw këpp kenn mënu ñëw 10 dëpp pourtant clash ñu moo la may buzz like numéro 10 dëf new school gazen yëpp suñuy sët takkaguma jabar ay bon laa lay xër ni nga ñoo la tey dañu onk ngeen fël bul jaawale 6 9 yalwaan bi yëpp la ñëw këpp kenn mënu ñëw 10 dëpp pourtant clash ñu moo la may buzz like numéro 10 dëf new school gazen yëpp suñuy sët takkaguma jabar ay bon laa lay xër ni nga ñoo la tey dañu onk ngeen fël ni nga limal fël bi ko seen tànku maam non non damay la doy tàccu man ma leen di woon ma yor atu man dama tege sagal pare ci ngoom saaku ñaax man damay génn sama sidi xeex ba amee ndoxu sidi cicatrice ni karo kase ben puis xam nga lu taxaw ma sigi booyee la nga mu may diri colul bësu naa ko may ben way c'est la morte mais vent cici bësu abu ci ba le xel si si néegu caga di fa bu dang bicci based on what I'm understanding, based on what I'm hearing, based on the flow, I understand based on what I'm getting from the video. I really believe that if you guys was I'm gonna say it again, this is gonna be my talk. This is gonna be my go-to thing to talk about in all these reactions. But based on what I'm understanding or hearing and seeing, if you guys was singing in English or rapping in English, these rappers here in America who gotta get a run for their money. I ain't even lying to y'all. Based on what I'm hearing and I'm seeing y'all and your actions and all and the energy you guys are putting into this, if it was in English, yo, these American rappers, man, they get a run for their money. They go though. Bo ma class solal bin bo pare ñewat lumpa big dig rek ma mbay ñu la ñongi sama doomu alsaxir ma nu ka nit ni la script pas sama niggas duñu balé ak suki capital wax ci bari ya ko tal bali tok pa ci family lay xaar ñu ne edge for jaar ci sa tadi lay pan fok nigga fok say mbokk fok ñi la gëm yëpp musulo ma gis dima clash ay bitch nigga ñu la tax nga yé comme sa rak lañ teuf ak suki sa bu ñun fok ñëpp ñi ci des men xam nga lu fi bes def clean ka sa gel dem ñama bu lu neex way bari ko ci matal ma ngi mel mais c'est comme sama bop wante duma doxé bop kessé ñokay toj comme xeer ci ndel kon lo fi tek ñu teggi ndem fajar teel may nga dem dafa joon si jek sa nga dugg ba sa gaale so su fess like Weredi ay parce que gars yëpp amul bénéfice nigga xajul ci Neegurap we all look alike. Like we all have the same fucking hairdo. Everyone. I think everyone in this age and time, bro. Young males, we all got the same shit. A couple years back it was afro. No, we all got fucking dreads. We all got dreads. We all turned taxaw meli kuy ku may jële fii sama jëne xaruloo ku rey kenn di bay sa koor comme ku dee si guerre baay da nga zone test te fekk benn dem si daaj léegi ñoo ngi talaxu mi wax bi du fay tontu rek nga fay bësu kat bu mel jaawale 6 9 yalwaan bi yëpp la ñëw këpp kenn mënu ñëw 10 dëpp pourtant clash ñu moo la may buzz like numéro 10 dëf new school gazen yëpp suñuy sët takkaguma jabar ay bon laa lay xër ni nga ñoo la tey dañu onk ngeen fël bul jaawale 6 9 yalwaan bi yëpp la ñëw këpp kenn mënu ñëw 10 dëpp pourtant clash ñu moo la may buzz like numéro 10 dëf new school gazen yëpp suñuy sët takkaguma jabar ay bon laa lay xër ni nga ñoo la tey dañu onk ngeen fël. Video done. All right. Video done. All right. Now this is what I'm gonna give someone out there in YouTube land the perfect idea for a YouTube channel. This kind of music right here, create a channel that's based on putting these videos in English. Lyric video. There you go. You're gonna be successful on YouTube. Remember, I tell you that. Tyrekevlogs told you that. Reaction Boss told you that. Put these music videos right here in English.
it will work for you. Trust me, because these guys are hella lit. It will work for you. That's a good idea right there. Hope y'all take that advice. It's been a boy Tyrekevlogs, aka the reaction boss. I guess I'll see you guys again in the near future, because I see that you guys are subscribing to the channel. So subscribe, keep subscribing, and I'll keep posting videos for you guys. As you can see, I posted a video for you guys a day or two ago, and I'm here doing another one because I listen to my audience. The feedback I get from you guys, that's how I make my videos. And thank you guys for the continuous support. You guys are making me even closer to hitting 40K subscribers. So big up on no bomber class. I have to do it for the one time. You dig? Anyways, peace out.